déglu leen may leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen mboolem murid yi déglu leen may leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen mboolem murid yi déglu leen may leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw ngir ay bu defee te dootul yandoor bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak atte ak sañ-sañ ak mbugal kattan gu ànd ak coobareem te lay def loo gis mu xew mindeef mënul sañul lëf dogal bu am day lëkkaloo ki xew ngir kul gisul war naa la ko ki sew te Yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xeji buur bi làq léef loo xeji buur bi làq léef fu gën a xejee gën a gis na toom ya fu jige pey baay gën a gis tiisam ya te Yàlla kat xarit balay musibaal ngir dara jaal ko te muy ku muy baal la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu ko jëf nattu la koy xayma ma jox la mbir yaam nga muñ yenam ba aw ca tànki mbir ya la nabluwannakum li saabiriina hasiba naasu lil kaasibiina moom lañ waxoon yónneel ya ak la daal ya ak xutbu ya waliyu ya ak lawtaad ya waxaala xutbu lawliyaa albaki radiya anhu llahu walmaki wa fil hadiis in ahabba llahu ubaydahu bi nukbati tallahu fa haysuma yastabir jtibaa wa haysuma biha irtada zatafaa ahlul balaa laysa lahum miisaan wa laysa yansaru lahum diwaan déglul ma wax la daloon yónneen ya ak saaba ya waliyu ya déglul ma wax la daloon yónneen ya ak saaba ya waliyu ya soo xalamee mbir yaa moon ca baawan mbirum Sëriñ Gaawaan moo ci baatin seetal borom muñ gën naa yomba sax yaa ko daa xëccoo di wat ne booba te teewu koo sant di wax alhamdu moo tax ba Yàlla naa ko ni'mal abdu seetal ma daanu ci teen ñu boole ko ki gaynde yeew ko ci ceen gaynde faf di mar yaram wa muy reem ñu far ko jàngal saar rabbi waar Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal Yaxya na tomba dootu am ci Sénégal noon yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal muy bëgg a wax Yàlla yebal Jibril ne ko bu ne
dootu doon mën a suul soo xalamee maam sunu Ibrahima bam laata Halila nak Halima noonam ya génneel nañu ko muy bay feelaam ba Yàlla rendi loo ko Ismaayila ñu dellu taalal ko ba nag Namruusa def ko ca biir Yàlla saral salaam seetal ma yónneen bu ñu laayam xooba gumba naay at di parab ci néeba dadaa si mbooy rangooñ dadaa si mbooy rangooñ gannaaw ba Yuusufa sanko ba fum jekki sa xoo yaa asafa soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yaa dellu xalam ka soomba ak tuumaam ya dootoo ragal kun dootoo ragal ku dul ilaahi naasi doo yox yoxeeti ngir pexem xalaasi nattub jullit day yokk ay maqaam maamu si piñaaw te bisum xiyaam nattoo di kerkeraani lawliyaay weddi la ajal xayru lanbiyaay nattoo di kerkeraani lawliyaay weddi la ajal xayru lanbiyaay masañu ko gis mu dem Banna Jaraar masañu ko gis mu dem Banna Jaraar mu di ko sànni doj te naa day jamaraay Muhammadu Rasulillahi masañu ko génne mu dem Banna Jaraar ñu di ko sànni doj te naa day jamaraay noonu yaa ko génne Makka ngir bañ diine bisni rabbi la dem Madina fanaan na ci mu xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk mooy daj Muhammadu Rasulillahi fanaan na ci mu xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk mooy daj fam nañu ko tabbal ko ci biiru Sharwaan jox nañ ko tooke teew ko doy kéemaan keroog la Yàlla wàcce saaru naasi ak falaxi mocca ko xayru naasi bisab keroog la Yàlla daane kéefër yëkkati lislaam loola doy na tiitar duniyaam xaraadu moodi sijjinul mu'miniina wa jannatul kaafiriin ñi ñaar duñ mane dogal bu am Yàlla ko def te xam na di ay diw soo gërëmul gërëm na seetal saaba ya gannaaw yeneen ba wari fu ko wax ba xamul mbaatin am na ci mbir yoo xam ne lamiñ du ko laal am na ci mbir yoo xam ne def na ko misaal fa wajabal imsaako amma sajara waaye danaa la fi mosal fi leen dara ndax mu xamul mbaatin mu dolli ko waar ku man harab ne seti noonu la saab gannaaw Rasulullahi ak Sidiqu lañu rendi Usmaan dellu jam Faaruuxu ginnaaw Rasulullahi ak Sidiqu lañu rendi Usmaan dellu jam Faaruuxu roy nañu ko tuumaal nañu ko jàpp Marwaan mosoo ke mbir déglu leen yéen gaawaan rey nañu ko tuumaal nañu ko jàpp Marwaan mosoo ke mbir déglu leen yéen gaawaan gaw nañu kër arba'iina yawman wati satan lii doy na fecc waro kenn masa dis nañu rey Abdullahi dañ ko salaf Abdullahi dañ ko salaf dog ba boor na la yawmal jamal toj nañu bëccub càmmoñ ba bis ba ca des ñu toj bëccub ndeyjoor Muhammadu Abubakar Siddiqu reyin wa jar na waaju nekk rey nañu ko wat ko sànni ci sa taar taxan jafal ko boole ko kimaare
Aliou Aïdara ma doon jàmbaar jam Abulu Seyni wala san yaakaar bañam ya rey nañ ko ci réewi Kuufa ngir weddi Yàlla gaañu rob ko foofa fa mu jullee fajar la Ibnu Maljam fab jaasi ñëw bettu ko daal di koy jam seetal Useynu yawma Ashura seetal Useynu yawma Ashura lañu ko rey ci réewi Karbala noon yaa ko rey Useynu noon yaa ko rey ba gannaaw bu dee naa lamiñ wa naa sa yaxlamul lesiina seetal Asan noonam ya dañ ko tooge mu daldi faatu soxna saa ko soog ñoo tooge saadi dellu tooge baaxir ñoo tooge Seydul Aabidiina tooy satub Rasuulillaahi Muusal Kaasim gënee fu ko am ngor ci doomi Ësi sal nañu néegam ci kaam ci Baxdaad tëj nañu koy at baat ba mel ne agrat Yanqooba doomi waajuru na Daawuda kookaari nattu Asad mooy waadam fukki at ak juróom lam cig bël aw mburu lay reere tëbas la génn seetal Anas baay Imaam Maaliki seetal baay bi Imaam Maaliki doomam a xal ngir mi tax nuy saaliki seetal Anas baay bi Imaam Maaliki doomam a xal ngir mi tax nuy saaliki seetal Anas baay bi Imaam Maaliki doomam a xal ngir mi tax nuy saaliki tëj nañ koy at ci kasoom la faatoo buur ba ko jullee wutu foofa faatu xanaa xamoo Xilaaji Yuusuf ay mbër door nañu ko waxtu takkusaan junni yar mu ta wetti gaañi far ko rendi sànni ca daj la ta amoon nañ njëndi xanaa xamoo Jaafara doom Yaxya tëj nañu ko far ko rendi jëng Yaxya na Muntasir def Mutawakkil baay na Muntasir def Mutawakkil baay mësefu ko gis roy ko doon ni gaay kenn mës a gis nañu reyam nañu xaay ak Murtada ak Mustaxiin ak Naasi kenn mës a gis nañu reyam nañu xaay ak Murtada ak Mustaxiin ak Naasi dañ leen a tëj taaj pont mboolem cër ya togg bete sotti ca mboolem nga Abbaas borom daara jawal ca Misra sëñ nañ koy at far ko rey ca Misra borom jumaa jawoon ca Fakkaani tëj nañ ko far ko ren ni toj bun yaa xanaa xamoo Mansuuru Sayfu Diine moom la ñu génne woon mu dem ba siin seetal ma kañ daqe ca réew yi sori mu jóge Misra yi daw bal Iskandariya ñu jot ko far ko jàpp tëj ko foofa tawa waxtu moo defoon xalifa dem xulafaa wuy dene rasuulu ñoom la ñu def lii kenn warata woon dem xulafaa wuy dene rasuulillaahi ñoom la ñu def lii kenn warata woon ku weddi seetal weddi seetal Ahmadul Mbakki weddi seetal Ahmadul Mbakki bam la ta doon Ahmadul Mbakki ku weddi seetal Ahmadul Mbakki bam la ta doon Ahmadul Mbakki noon yaa ko génne néegi Mbakke bari borom Tuuba sandar ma sanko na sëriñ bi dar gay jaari mu jaari Ndar deeru ñu dal di koy jalax muy Dakar
soo xalame yaari guddi Ndakaaru ba dégg wax ja mbër maax nga إذا سكرت ذلك المبيت وذلك الأمير وسبوتا إلى الجهاد بالأرماء نفسي ولك سبعا لله نون ياكو génne foofa yóbbu galwaa mu sax juróom ñaari atam ci galwaa dem na Konaakiri borom Tuuba dem na Konaakiri dem maayama te ma sa yox yox yi ma del ci Tuuba Sëriñ Bamba kumal moo di doon Rasulillah borom Tuuba yaa ñeme yaay kenn ku wecci mbooloo Sëriñ Bamba kumal moo di doon Rasulillah moo ñeme borom Tuuba yaa ñeme yaay kenn ku wecci mbooloo Sëriñ Bamba kumal Sëriñ bi yaa kumal yaa di doon Rasulillah yaa ñeme yaay kenn ku wecci mbooloo waxila rubba rajulin kaalfin wa rubba alfin xiimatan kawfin borom Tuuba sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu bambay kaabal sëriñ si naaxis lañu bambay kaamil mbër yépp suq lañu bambay kaabal borom Tuuba ceem soo ko xiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko sëriñ bi ceem soo ko xiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko borom Tuuba ceem soo ko xiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko borom Tuuba ceem soo ko xiyaas mu yees ko te moom place boo ko wutal mu fees ko sant Yàlla mi ma may xutbu bu mag mu di ma may di fay way di dàqi mooy ci booti ragalam borom Tuuba daf ma gisal lu ma gisul di ma yàggal lu ma yàggal di ma xamal lu ma xamal di duusi géej gi xam-xam maam Samba Jaara ne borom Tuuba daf may amal lu ma amul di ma wutal di ma digal di ma tamal nangooya moo ki ndigalam borom Tuuba daf may yaram di ma tofal di ma jariñ di ma teral def ma mel ne ku ñu fal ku tabibe yi borom Tuuba muy dugal fu may musal di ma feggul jëm fi man ak fetal fi boole diigani waram borom Tuuba muy setal ci waxi bañ bokkuma yéene jëfi bañ mu ne ko def mu ne sulu daanu te tuppul fetalam daf may xëccal di ma jañal di ma tayal di ma tayal borom Tuuba daf may bil bunti xeewal ma ci biir roqi ñañam maam Samba Ñaar ma yeer ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way ma di ko kañ ma di ma may ni ma yoo xool si muy xalam borom Tuuba daf may feggul pexe mu ñaaw daf may teral na ki daaw daf may teral sama gannaaw daf may teral sama kanam di sunu suñ mu may fajal di garabal di ma ragal daf may felal lu may sonal mu teggi yoonu njaam borom Tuuba daf may toggal di ma yàkkal di ma ràccal di ma safal daf may tibal di ma laal
ci bi ñu barkeelu ngoonam borom Tuuba daf may bëkkal di ma seral di ma xàccal di ma dalal daf may fayul di ma moy kenn di ma yëppi kanam Maam Samba Jaara Samba Jaara maa gërëm sama sëriñ danaa xorom woy wi ma way ci waa këram ñoo gërëm ñoo xaram Bamba jaxasoo man yëpp dal di jaxasoo keroog la Mustafa Faso mottali mboolem dénk yëpp Jurbel la Bamba la xasoo mbër yëpp dal di jaxasoo keroog la Mustafa Faso mottali mboolem dénk yëpp sa si tax na ñëpp weet sa dem gi Mbàkke tax na ñëpp tiit burul ko nag ki ko fuut kon yol mi dem ca géej diglul ma wax la ak demam ak mag ña teewee mbiram waajal ko def ko ca këram keroog te faatuñ waxtu ya guddi gàllar ba laaj ko fa ñaar fukki fan ciw tam xarit wam sa si tappilal nawet murid ya xuus ca deq ya la xew keroog fa ñu bela tax na nu fàtte Karbala ngir kanu ndaa karal bala fat duna tàggoog soppe yaari Muhammad doom yoon xejam ya ñoo ko waajaloon addaga nii ma ñepp miin tànd xiiraw na gàdd ya si xari jang masantu Jóob moo leen ñetteel Bamba ko soo item ja rëy na mësal nii ca yàlla gaayu sàmm ya xuqal bu kaaw ma ngi jooy boobee ba tey demam gi tax na ruugi gooy fu ndeeti raasi xontu ya di dal di gaare Abdalaay ca kër ga teg ca jooja waay keroog la am di wuutu baay te moo yabal way gunge ya Bamba ko wóolu ci jataay dinku ko naa ko rik waay bis booba Tuuba la lu waay te ma dem ca njën ya leen ko fa yéen bu rëy te diis loola waral bis bam ne diis Cheikh Moussa dikk ne soos muñ ba defal ko dénk ya la daa majoon ci ak ñëwam Tuuba mëneesu koo xalam am di defal ko ak bëggam màggal gi loola yille keroog la Mustafa juróomi góor ñu dal ko jël caaw defi bu xel naju xem nañ lu jiitu yëngu ya Sëriñ Basiru mooy imaam jool soxna Faati Madu Maam moom la ñebal mu andi daa marjaxet ca àll ya ànd ak Muhammadul Amin ak tàndaxi cay ngooyoon Sëriñ Maxtaar si laak jawoon Seex Xari Jang caan ya buntu ba maam Cheikh Ibra Faal buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yetoon ca sow kër sa daal fala ñu jaar ma ne ko faal yàgg dégg junj ya watam sëriñ balla bëriir duut si sa juuti di sefeer dalaay ba ak ñëwoon ca biir raw nañ ca taaluñ lamp bileb sefeer yëgul ti murid yi ñoo ko nax asal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yi yàlla ya bileb sefeer yëgul ti murid yi ñoo ko nax asal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yi yàlla ya Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam
ak Ceerno ak Gédé Imaam ñi leen ne ñëpp seeru daam mag ñëpp ñangu guddi Cheikh Abdoulahi Diop taxaw mag ñi ñoo fekke dencub Sëñ Tuubaa bi Cheikh Abdoulahi Diop taxaw Cheikh Mamorum Njaxate ñëw ñu àndandoo Cheikh Ibrahima Ndaw gas kër gu mel ni laxdu ya Cheikh Mbacke Bousso jóg taxaw jullee ko sappe ya selaw te feeñalum fa jëfi ndaw retuñ ba sànk sunna ba musal ma leera dal di buur wàcc ca pax ma mel ni weer Cheikh Mat Lamin ngay dem ca biir Cheikh sang ya yaari Muhammad doom ya jël jëmmi borom Tuubaa ji jox leen ko ñu jël jébbal ko Yàlla mi dogal keroog la tàggoog coono ya borom Tuubaa keroog la tàggoog coono ya Cheikh Moodu Ndumbe waayi saam moo mujjee génn pax ma naam moo mujjee laal yaramu daam jëwriñ la woor na donga ya sëriñ bi am na bëggam def na ci xol yi gépp ngëm dem na ba del si dëkkam desul ca àlli ko ngoya balay saak saajo sëriñ Mbàkke ak Maaram Mbàkke soo ca àlli ko ngoya sëriñ bi am na ak bëggam def na ci xol yi gépp ngëm dem na ba del si ci dëkkam desul ca àlli ko ngoya inna lillahi yoon inna lillahi yoon inna lillahi yoon bisam keroog ñu fekke woon riisoo nañoo malayka maam Cerno teew na booba bis mësula am ci seeni bis demam gi raw na mépp mbas yëngal na ruuyi xeej yëpp Alaaji Fallu ngeen ci doom ñëw na te indiwul sagoom bisab keroog mbër yëpp la xew xajul ca bopp ya Cheikh Abdoulo ba fandaam murit bu seetix la fadaam Cheikh Yeddu Jaan Sëriñ Moodu Laam Cheikh Astu Juuf ca sappe Sëriñ Mamar Mbay Cheikh Modou Mbay Cala Mejaas Sëriñ ma joobum toppi baas yéemal murid yu dëggu ya Cheikh Baare Silla Baara Faal Cheikh Baare Silla Baara Faal fekkook murid ya jaar na Faal Muhammadul Saadiq ba Faal ci Yàlla gaayi Bamba ya Sëriñ Saadiq ak Sëriñ Abbas bu soobee ooya ñoo di raas te mani way mani baas Ahmadu jooy leel donga Sëriñ Saadiq ak Sëriñ Saadiq ak Sëriñ Abbas bu soobee ooya ñoo di raas te mani way mani baas Ahmadu jooy leel donga aduna yaa ka mën a wor xamoo nu mbaax xamoo waloor lu fi taxaw danga ko sew melokaan na mun solo di murit jooy lema sunu sang bii dem na buna buñ ci sa tee Sëriñ Saali buñ ci sa tee Sëriñ Saali yawmal xiyaam yawmal xiyaam yawmal xiyaam la de yow xamal bun gisatee Sëriñ Saali bun gisatee Sëriñ Saali bun gisatee Sëriñ Saali yawmal xiyaam yawmal xiyaam yawmal xiyaam la de yow xamal ay Sëriñ Saali jooy naa ko jooy xol ñu faara faar jooy naa ko jooy xol ñu faara faar man ñàkk naa urusu faar Sëriñ Saali
jant la woon moo taxoon leerug bi di yow xamal cey Sëriñ Saaliw sunu cër yi weet na ay Sëriñ Saaliw sunu xol yi weet na daara yi weet na kër yi weet na yëgal ne tey jii fépp weet ku ñuy wettile te amatul cey Sëriñ Saaliw bu yëglu woon du nu fi des wallahi kon mu dem mu des nax nanu moom kat ba ñuy fees des fi nun ku ñuy defal donga yi tey ji ñàkk nañ mag ñi kasaasa ka ñàkk nañ donga yi tey ji ñàkk nañ mag ñi kasaasa ka ñàkk nañ donga yi tey ji ñàkk nañ mag ñi kasaasa ka ñàkk nañ fu ni jëlee ci Sëriñ Saaliw waaja daam ba fi gone ka tamal Cheikh Ibrahima Fall raw naag maasam تيسير العسير بسم الله الرحمن الرحيم يالله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر غيره يالله يا من لا إله غيره يا من أتاني دون شر غيره سلم وظلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله